diabétiques sax dañuy dem bu boba ba sen tank yi di fet feti di tang ñuy jaxlé fek lool la wala ñu dem ba sax buñu deugëté lu leen gañ duñ ko yek buñu laké duñ ko yek té xam nga lool musiba la parce que bobu bu boba bo ci amé gom da fay def la fay indil musiba sidutu deret bi nga xamni tamit moy yobbu deret ci wara jaar ci xol liggéey ko diabète bi tax bam bu yak ko ba jox la luñ nane angine de poitrine xamni daf koy yak ba nga xamni mën nga ci am crise cardiaque mu dem ci yor gi yak ko ba mëna joxe AVC yi nga xamni da fay fat parce que daf koy fat bu yagge tuyo yoy mu don jaay da koy yak ba mu fat mu ñew ci rogne yi yak rogne yi ba joxe insuffisance rénale dem ci beut yi tamit ba indi goupa parce que buñ ko xolé ñi lu upp ci ñi amagul juroom fukki at gumba rek diabète moko indi assalamu alaykum askanu ñu leen di nuyu di leen di sante tay ji ñu ngi dalal suñu gan bi di docteur Mbodj bala ñu soubu ci waxtan bi ñu baye ko mu nuyu askan wi docteur assalamu alaykum maalikum salam ñi ngi leen di nuyu mbokk askan wi bëgg nañ nekk fi tay waxtan ak yeen lo xamni am nañ yaakar ci njariñ li nga xamni ñun ñepp dinañ ko am ah waaw tay ji docteur lo ñu indil tay ji nak liñu indi tawat bu am solo la parce que tawat mom sa yu wéré aduna mën nañ wax ni amna solo muy diabète diabète nak bu yag ba defé won nañ rek ñi am barké ak yoyu ñoko yoré mais légui suñu réew mi buñu xolé xamna ni lawna yépp muy tawat bo xamni dafa sax tawat bom nak lu koy indi mom moy yaram dafa am ben souk bu nekk ci ginaaw res ñu koy tuddé pancréas bobu dafa am ben ndox bo xamni ndox buñu tuddé insuline lenn rek mom moy mbiram mom moy bepp sucre buñu lek wala sucre buñu nan té buñu wax sucre nak mom moy yi saf sucre waye tamit lu melni ciép lu melni dugub yoyep ay sucre la dañu len di sédélé rek ci sucre bu gaaw diko téré diabétique ak sucre bu yéx lolu nak sucre bobu insuline bobu moy ndox bobu moy fexé ba régler ko ba nga xamni li ci yaram bi soxla bu xasse ba duggu li ci ëpp day melni comme sax rek jël ko duggal ko ci res bi pour que ñu mëna dund xam ngeen ni jigen di toggé jël xoromam nat ko nonu tamit la suñu yaram ci sucre nat ba nga xamni warul dépasser lenn li té lolu insuline bobu nek ci pancréas bi moko mëna défar wala li lañuy wax pancréas souk bi mom moy défar insuline bi nga xamni bu manké mom moy indi diabète est ce que ni djégué boutique bi té buñu xolé fi mom moy res bi nga xamni mom moy sax bi wara denc sucre si mom ci ginnawam la nek motaxit sa yu yakko sa yu newé rek da ngay gis nit ki am diabète té bu boba buñu naté sucream day ëpp lo xamni moy li waro nek ci dérèt bi mais docteur li nga wax nonu nit ki naka lay yégué ci yaram mom ko amna diabète wa ni mu koy yegge mom moy lu ci ëpp sax da fay yex trop parce que bo toggé ba di nan bu bëré di saw di singuway bu bëré di lek bu bëré té di jex nga ku lek bu bëré waro jex ba fa di xif tout temps et tok ba ci am mais li amna problème ah bu boba nak té aussi da ngay sonn bo démé ci docteur bi mom xelam ak xam xamam dina ko may mu natt sa sucre budé lekulo mu natt ko ñu jël ko ci luñu nane 1,26 grammes par litre bu boba wala nga lek ba paré mu upp 2 grammes buñ ko défé ben yoon ñaari yoon ba ñett muy nek lolu dañuy wax ni ki kat amna diabète wayé dina fekk budé da nga tok ba lolu dal la buñ ko natté lu ci upp dina upp 3 grammes té bu boba day fekk commencé na yak ci sa yaram lu bari motax ñuy ñaax askan wi fuñu tollu ñuy sét sen sucre ndax tawat bo xamni mën na nek fukki at ñaar fukki at di ram dank ci sa yaram buñu ko télu la gis
bu ñëwé dina fekk muy yaq té yaq bo xamni mën na dem ba indi faatu wala dem ba indi ay lagu lolu ñu dekk ko ci mo gën motax ñi ñaax askan yi ñom ñep ñuy tém di sét sen sukkar surtout nak budé amna kenn ci sen wajur yo xamni amna diabète parce que bu boba nonu lañuy gëna am malchance pour am diabète bobu est-ce que lolu ku ko yek sa yaram nga dem rek pharmacie jënd ay garab dem fa joji dedet lolu mom nañu wax nit ñi ñuy moytu du défar yu mel nonu ndax té bo fébaré démal ci docteur bi bo yégué lolu budé da nga wara dem ci pharmacie moy da ngay dem ci pharmacie parce que pharmacien ak docteur yi ñom ñoo yaré wergu yaram bu boba mën nañ la xolal fofu sa sukkar buñ ko xolé nak budé ëpp na ay dayo pharmacien bi dalay wax démal ci sa docteur mu gën ko sét ndax té du rek sét sukkar bi dañuy xol yaq yaq yi nga xamni mën nako am parce que mën na yaq mbirum roño mën na yaq mbirum bëtt ak yenen yo xamni bo ñëwé ci docteur bi mom dina ko sétantel ba nga xamni lu mu ci gis rek dina la ko wax waxon nga sank bi nga doon nuyo nek amna yenen xéetu diabète yoy lan la diabète ñing ci gëna ragnetlé ñaari xéet wayé ëpp nako di ngeen dégg sax nit ñi di wax diabète de type 1 ak diabète de type 2 buñu waxé diabète de type 1 mom moy diabète yo nga xamné xalé yi lay faral di dal xalé yu ndaw yi ba ci ñege mar lolu nak dafa nek pancréas bobu ñu waxon ak ndox bobu muy soti mom moy fièvre ñu koy tuddé maladie auto-immune nak mom moy tawat bo xamni sa yaram moy joom di attaquer sa yaram parce que yaram bo gis da fay ar bopom waye ci côté bi motaxit da fay attaquer bopom motaxit xalé yi lay gëna dal bu boba nak ñu koy tuddé diabète de type 1 fekk yakna souf bobu ñu wax pancréas ba nga xamni ndox bobu ñu wax insuline da ngay obligé dem diko ko jox pour mu remplacer mu wouti lolou mu don def muy insuline yi ñuy piquer xalé yi xam nga lolou metti na xalé bu ndaw nga commencer diko fajj diko piquer waye lolou la ñukoy tuddé diabète de type 1 ñaarel bi moy diabète de type 2 mom mi ngi faral di dal mak yi jëm ñen fukki at jëm kaw lu ci ëpp day fekk nga don ko ci sa yaay wala ci sa baye wala sax ci ñaar yi nenañ budé sa ndey rek moko am ben chance sur 3 mën nga ko am bo amé ñen fukki at budé sa baye ben ñaari chance sur 3 pour nga am ko waye nak day fekk tamit bala nga koy am yow nga bayeku bo xamni di lek sukkar bu bari di lek graisse bu bari xam nga graisse dafa neex di lek rek di dem di tok rek fu neex do yeungatu def activité sportive bu boba tamit lolu mën na la gëna gawa dal mën na joxe ben misal mën nga gis ñaan ñu bokk ndey ak bay kenn ki bayeku kenn ki nak ni man dama ragal de ki di def sport di wañi sukkar def lepp lu nga xamni diabète mën nako indi yow defulo dara ci lolu bu boba bo len demé bay am ñen fukkat xeyna yow yaay am diabète mom mën na tok ba juroom ñaar fukkat wala sax mu bañ ko am donc facteur environnement yoyu dafa am solo trop ci diabète waye nak lu ci upp quand même mi ngi génné ci ndey ak bay bo xamni wal nañ ki jox nañ wal nañ ko ñu nane problème génétique évidemment amna tamit yenen façon diabète ñuy wax diabète ku ëmb nit mën na dara bañ ko jot mu ëmb am diabète waye lolu buñ ko sété da ngay gis ni dans un tiers des cas da fay wër waye nak day mujj parfois nek diabète amna diabète yo xamni ay garab ñokoy indi comme ñuy nane corticoïdes niñ koy ëppalé yenn saay même suñu jigéen yi sax amna ay corticoïdes ñuy diw seen yaram yo xamni mën na dem ba indi diabète wala roño yi waaw docteur xawna ma jaaxal parce que dañ mëna diabète sukkar la mais noy diw ay diw yoy wara mëna indi mel non lool doy na wadé docteur waaw doyul war ci lenn nit ki da fay dund té dund bi dafa am luñu nane métabolisme manam bo jëlé corticoïdes yoyu
parce que corticoïde ndariñam mom moy da fay fajj fajj fièvre yu bari comme liñ nane maladie inflammatoire bo amé tamit yenn xétu ndoxum siti manam eczéma ci sa yaram lolu diwi lolu taxone lo moko taxone na jog wayé garab bo gis day am lu bax lu muy indi mais mën na indi tamit lu bon bokoy jël comme suñu yenn jigéen yi diko def ci lo xamni sax du won lolu té mu yag nak bu démé ba yag da fay dem ba da fay indi ci biir yaram ci métabolisme bobu manam ci souk yi muscle yi ak ci graisse yi lay am ay changement yo xamni bu ko défé lolu day dem ba indi diabète té lolu médecin yi ak pharmacien yi nga xam ñi nga xamni ñoy jang physiologie xam nañ lu tax mu koy indi waye dal ñu japp ni boy jël yoy diko xéssalo produit yoy am corticoïde wala sax nga am fièvre bo xamni c'est normal comme ay polyarthrite rhumatoïde ñu war la jox ay corticoïde ak yenen bu yagge mën nañ xol ni mën na dem ba indi diabète kon déjà docteur bu légui ñuy xoss ci waxtan di suñu xolé bu xol dal est-ce que diabète ginnaw problème yi nga joto wax amul leneen encore lo xamni mën nako jur wa likay jur barina parce que dañu ni dafa am luñu nane facteur de risque cardiovasculaire té ñun ñëpp ñu war ko xam manam lepp lo xamni bu yagge ci nit té joguñu ci da fay dem ba nga xamni day yaq xol di yaq fi nga xamni fofu la dérèd di jaar boko sété benn bi moy diabète parce que souk si bu waré tollu nenn mu bare xam nga lu upp tour ba yaq yépp mën nañ wax ni koku facteur de risque cardiovasculaire parce que dina dem ba japp xol bi yaram bu upp tamit nañ xol ni amna lu muy indi graisse gu bari parce que graisse mom réserve la manam buñu demone ba xif graisse mom moy ñew diñu dimbali waye bo ñewé am sa graisse gu bari dina dugul ci biir yaram ay perturbation yo xamni mën na indi diabète tension ci bopam parce que tension ak diabète ay magal rek lañu bu démé da fay joxe luñu nane insulin résistance motax mën na dem ba favoriser diabète ak yu bari yenn comme niñ ko waxe yenn garab yi donc amna dal mbir yu bari yo xamni docteur yi dinañ ci def attention même buñ koy bind ci yenn garab yi même luñu nane bêta bloquant diurétique thiazidique waye yoy yeb docteur bi bu koy bind da fay défaler ay bilan yo xamni bu ci amé problème dina ko gis muni li kat mën na indi diabète nako wañi wala nako changer diabète est ce que li nga joto wax manam ci manifestation ci lol kessé lay yem comme fièvre ci complication ci nit dañu waxone sank li lu upp tour manam lima wax sank jigen buy togg ciébam dafa am nu muy naté lepp lu mu ci def sinon bu jëlone saku xorom def ko ci lu mu rafet bo ñe bokay lek doko mën lek diabète tamit sucre bobu upp da nga xamni li upp dafa waron rek dem ci res bi da di koy défar def ko sax sa yoy tok ni ñuy waxtaan wa ila leklo mu koy joxe ndank au lieu lolu am insuline bi amatul donc mi ngi melni borom keur bo xamni rek dafa fièvre mu tour rek le dara ci keuram bu boba nak lolu day dem ci sidit ci ñaari façon sidit yek mom moy les nerfs moy bo gaño ni ngay buñu la dara laké li ngoy yek lolu daf ko yak motax diabétique sax dañuy dem bu boba ba sen tank yi di fet di tang ñuy jaxlé fek lool la wala ñu dem ba sax buñu deugëté lu leen gañ duñ ko yek buñu laké duñ ko yek té xam nga lolu musiba la parce que bobu bu boba bo ci amé gom daf lay indil musiba sidutu deret bi nga xamni tamit moy yobbu deret ci wara jaar ci xol ligéy ko diabète bi tax bam bu yak ko ba jox la luñ nan angine de poitrine xamni daf koy yak ba nga xamni mën nga ci am crise cardiaque mu dem ci yor gi yak ko ba mëna joxe AVC yi nga xamni da fay fat parce que da fay fat bu yagge tuyo yoy mu don jaay da koy yak ba mu fat mu ñew ci rogné yi yak rogné yi ba joxe insuffisance rénale dem ci beuti tamit ba indi gubba parce que buñ ko xolé ñi lu upp ci ñi amagul juroom fukki at gumba rek diabète moko indi wala dem ci tank yi nga xamni dérèt bi jaaratul ci tank yi
ñu koy tuddé artériopathie finalement da fay fat tank yi dé motax ñuy wax dag tank té lolu nak amna ay mbir yo xamné buñ ko défé mën na baña am motax rek tawat yu mel nonu di ci jogtel ci jog ak fajj ko am solo gis ngeen nit baangi ni ak suxam yépp diabète bi niñ ko waxé mën na yaq yor gi ba neurologue bi am ci soxla AVC mën na ñew ni bañ yi yaq ko ba dentiste bi am ci soxla roño yi mi ngi ni mën na yaq ba néphrologue bi am ci soxla muy insuffisance rénale tank yi tamit bo gisé ni nga xamni da fay li bañuy wax gis nga gom yi dag tank buñu ñëwé tamit bëtt yi gis ngeen nimu koy yaqé ba mën gumbal nit ki xol bi mi ngi ni da koy yaq complètement té sidit yi tamit sidit yeug yeug yi nga xamni mën na japp tank yi comme loxey comme mën na japp tank yi muy neuropathie yi lay yaq xam nga diabète bi dañuy waxtaan ci ni yaqku manam complication yi nga xamni da fay yag moy complication chronique yi légui nak daf ci am ñaar yo xamni dafa am solo manam diabétique bo xamni sukaram da fay yek trop trop ba upp 3 ba 8 grammes tamit buñu xolé saw bi da fay am luñu nane corps cétonique lolu nak likoy indi toujours mom moy da fay dem ba insuline bi nga xamni mom moko don ar da fay wagneeku lu bari bari té lolu dinañ ko gis ci diabétique bi budé dafa am infection manam ay ndeyu jangoro yu dugg ci yaramam bu amé crise cardiaque wala même sax fekk na don na faju insuline mu arrêté ko wala tamit digeen yi nga xamni dañoo ëmb bu boba nak da fay melni ku gëlem di bir bi di daw muy waccu da fay xéñ tamit xéñ bu ñaan odeur acétonique xéñ bo xamni bo gisé rek ding ko xam té dina nek ci sucrate bo xamni tamit boko deglo da ngay deg ni muy noyé bo togué fi deg ko noyu yu reuy yoyu té bu boba nak dañ ko wara fajj rapidement bala muy fat nit ki dugol yobbu ko ci hôpital ci réanimation bon pa buñ ko defé ay insuline dadi koy dox ay perfusion ndox yu bari ba paré dadi koy fajj li ko indi rek inshallah da fay wër moy hyperglycémie hypoglycémie moy wa hypoglycémie bi c'est que diabète ni sukaram di yokko lolou la meuna wagné ko bu boba bo mesurer da ngay gis ni gëna touti 0.70 0.60 souvent sax ay 0.40 lay nek bu boba nak ñu xol ni likoy faral di indi mom moy diabétique bo xamni dafa wara lekul bu boba sukasi mën na wagné ko de trop wala muy ñew di def sport bu metti tamit lolu mën nako wacce wala ñu wax ko defal sa insuline piqûre fimu ko piqûre baxul ba finalement mu nek zone yo xamni day xëcc bu bax sukar bi lolu wala mu stressé wu bu ko docteur bi xamé nak day gis ni nit ki da fay commencer di ñaq diabétique bo tok rek di ñaq xif lol am ay palpitation ba paré di lox wala tamit sa beut bi dal du gis wala ngay wax yo xamni ken xamul rek bu boba ñi la wër nañu gaaw xolal la su sukar buñu gisene hypoglycémie ñu dal la koy fajal faj bi nak yomb na dañ lay jox sukar buñ la joxé sukar nga lek rek après nga melni ko xamni nekkon na ci sukrate nga dal di wër wax nga ci mbir mu faj bi docteur ma lima dégg mom titna kon nga jabel mën nañ ko faj wa lolu tamit ñu xol ci lenn xam nga nit ni mu bindo nek ay cieur yo xamni ku ci nek di liggey sa liggey xol bi di liggey liggeyam ay téméré at muy door rek di ki ndank soux be res bi di defar nek usine ku ci nek tank yi di dox ak yoyu budé légui dem nañ ba nga xamni yoyu yaquna parce que liko wara ona dundal dafa dem ramasser yépp sidditi fat ak yu mel nonou bu boba defarat ko dina jafé waye tamit docteur mom da fi nekkal askan wi bép tawat bo gis dinañ ko saytu xol liñ ci man alors dañu ni sukar bu upp yaram ni mu koy régler dem na bu mënut ko régler nonou ñu ni kon luñuy def ñu moytu ñi nga xamni dañuy ñew nak yenn sa imaman yi di wax ni
bayyi lepp mën na ko fajj parce que dem nga ñu lay wax ni dañ koy équilibrer rek waye mënu ko fajj waye nañu xol ci na mu soxiko ndax neena len won ni ben sux bu tuddu pancréas moy soti ndox bu tuddu insuline mais appareil bobu kay bu démé ba mënatul défar insuline wala ni mu koy défaré baxul mais dang koy dimbali rek waye ñew fajj ko ba mu wër lolu mënul am waye nak fajj bi dañu ni ah nañu jëm bi nak mën nañ ko défar ba nga xamni lepp yaq yi ñuy wax ñu doon wax ni complication yi mën nga ko baña am moy lan mën nañ ko teunk ci ñett benn bi mom moy yëngu manam activité physique yëngu bi lutax mo am solo sucre bi moy suñu carburant ni mu nekké carburant ni essence nekké carburant auto bo bëggé sa carburant auto wañé ku noy def dang koy dawal bo bëggé tamit li nga xamni moy captain mo ñuy jox ñi xalaat ndax yor par exemple sucre rek lay dundé souxi sucre lañuy dundé bu boba bo bëggé ñu dundé ko lak ko da ngay yëngatu bo yëngato dina ko lak ba nga xamni dina wañé ko xam nga déjà wañé nga sucre ñaarel bi moy lan ñaarel bi mom moy régime nak nuñ koy waxé du niñ ko daan wax bu jëk gëtu ba nga xamni do lek dara dedet parce que nenañu bo amé diabète ki amul diabète té ngeen bokk sexe manam gor ngeen wala jigen ngeen bokk poids tamit ngeen bokk ay yëngu normalement yéna wara tollo exactement li ngeen di lek waye nak dañuy ni diabétique bi yow nañ la bayyi nga fexel ba yi dal do ko lalati mo moy ñu wax les sucre rapide mu saf sucre trop et régime biñ leen doon wax mi ngi ni dafa melni feu rouge rek bu feu rouge bi také da ngay arrêté motax fi ñu ni la bu lal yi nga xamni mbirum xétu boisson lem chocolat sucre tandarma ak ay gâteau ak tangal li nga xamni nak feu orange moy wañil sa dawal mom dañu ni ñu wañiko manam dang ci lek ba sa xel dal rek nga arrêté mom moy pati yap mew fruit safna sucre waye may nañ la sa yo lekke suba miti ngone nga jël ben fruit yi dang koy wañi ak ciép ak dugub yi nga xamni nak feu vert comme boy dawal sa auto ñew rek jall sans problème mom moy yi nga xamni mom moy bepp xétu lejum akit jeun koku mom amul limite li mom moy liñ nan régime té nak da nga ci wara lek ba sour mais liñ la wax bayil nga bayyi liñ la wax nga wañi ñepp xam nañ ni li nga xamni amul limite mën nga ci jël boli lek ko mu jeex tamit bo lekke di nga sour li moy régime budé ciép bi mën nga ci lek lu yam rek juroom benn kuddu di lek jeun bi ak légumes yi beaucoup plus ñu bayé la ko nga gën ko lek parce que buñ la béré rek yenn say do mëna respecter régime bi waye régime bi dal niñ ko waxé mom day tax suko si doon duggu wañé ko xam nga ñaari wañi ku ñëw na mais ñettel bi nak moy li nga xamni mom moy mbirum docteur bi lan lay def dañuy ragnet lé garap yi nga xamni mëna dimbali pancréas bi mëna dimbali insuline bi ñu rané ci ñetti façon garab benn bi ñi ngi leen di tuddé les buguanite ñepp xam ko ci metformine metformine nak day tax insuline bi fi dess mëna ñew ligéeyam parce que dañu ni diabète de surtout de type 2 insulinorésistance la manam insuline bi dootul am qualité bu mu wara mëna def pour ligéey waye tamit insuline sécrétion da fay wagne ko sécrétion insuline mais da fa melni donc garab yi day ñu renforcer manam organe yi nga xam yaqku nañ waaw garab yi budé garabu diabète yi ci bopam amna ligéeyam waye sux yi yaqku tamit amna nenen buñ koy fajé manam cardiologue bi sax mën na ci am ligéey waye buñu ñëwé teunk ko ci ñetti yi nga xamni ñoy wacce sucre te ñu ni benn bi mom moy yëngu bi mu lak sucre bi ñaarel bi ñu régime bi mu wañi sucre bi duggu ak xéetu sucre yu bon yi légui nak garab yi ñetti xéetu garab yi ma ci wax dama ni benn bi mom moy li ñaan biguanit comme metformine
mom da fay dimbali da fay li ñaan day wañi insuline résistance manam day dimbali insuline bi pour mu liggéey bu baax ñaarel yi mom moy li ñu nane les sulfamide euro par nga xamni dañ koy nane yoyu mom day wax pancréas bi liggéeyal manam da koy pousse pour insuline bi mu déssé mu joxé ko yoyu garab yu baax la efficace waye nak bu yagge comme dañuy wax pancréas bi liggéeyal mën nañ dem ba ay até at mu dem ba insuline bi jeex waye garab yu bax la ñom ñoy dimbali insuline ki metformine budé doyul ñettel bi nak budé dem nañu ba xamni nit ki amatul insuline parce que ben machine la rek buy défar machine bi bu défaré ba mënatul défar fekk yaquna bu boba nak ñu commencé di piquer insuline pour li nga xamni mo fi nekkon bax ci ku jabetul ñu défar ko diko ko piquer nit ki waye budé yaram mom automatique la daf koy réparer tout temps plus de 120 fois ci jour bi mais boudé nit nak ñu jël di la piqûre ben yoon ñaar yoon ba ñett yoon wala ba ñent yoon manam dal ci teunk fañu diabète ci ay garabam mom moy ben ni ñi wax yëngu ñaar régime ñett ay ñett xétu garab yi nga xamni bu ci nek docteur bi dina xam kañ la ko wara joxe docteur ci sa jangat gissone li ni metti na lol est ce ñu bëna duñ dem ba xadi manam am ben échec ah oui wax nga deug en tout cas li nga wax amna solo manam fièvre bu sax lu ci metti budé tension budé diabète moy xadi motax docteur yi tamit fofu dañ fa am liggéey bu ñu wara def nit ki bu nekké muy am diabète d'abord dang koy dalal dal di koy wax ba mu xam fièvre am fan la jogué parce que man bougé sama fièvre xamna ni sama ben machine bu nek ci man mo doon liggéey mais ndox bam doon liggéey doyul ñu ni ma bo jaaré fi jaar fi du jeex té bu jéné ba jeex té def lo dara té ko amul insuline do mën dund li nga wax légui moy ñu manam souxi yaqku ba nga xamni budé xol bi angine de poitrine crise cardiaque cardiologue bi ñew budé siditu yek yi nerr yi ñew ba nga xamni yaquna neurologue bi ñew budé beuti yaqku ophtalmologiste bi ñew donc non lay dem ba nga xamni finalement ku ci nek dina am soxla ci yow té bu boba tamit day gëna jafé motax liñuy wax rek vaut mieux prévenir que de guérir ñuy ñaax nit ñi ñuy sét sen souk dafa yomb sax dem ci pharmacie bi wala dem ci docteur bi mu ciap la fi xol bu gisee ni lek lo muni gën na touti 1.26 muni la alhamdullilah demal ba benen yoon budé lek nga mu xol muni gën na touti 2 gram muni la alhamdullilah demal ba benen ba diko set donc lolu buñ ko defé mo gën ñuy toga tok ba li nga wax ni dem ba souk yépp yaqku musiba la té lolu mom moy indi yu bon ci diabète té lolu lañu xamé won diabète nak parce que fièvre bo xamni du gawa ñew bu yag ba dañ tan tok rek daaw ñu def dara tok ba ci yag rek nit ki xam wala nit ki am ay tab yu bari ñu ni hé musiba diabète la motax fañ tégg won diabète ci lu grave nekku fa waxtaan ak nit ñi sét leen nemeku leen discuter ba nga xamni ñom ci seen bop ñom ñoy nangul di fajj seen bop parce que ñepp bëgg dund té bu boba dina bax motax li nga wax dafa am solo il faut que fièvre bu sax ñu ni la da nga wara jël ay garab sa giru dundu ñu wax la lepp ba nga xam ko budul lolu musiba naru layla parce que bo démé rek da ngay dem ba ci yag nga diki wala nga dem rek ci ko xamni néna la mëna ko fajj bayil sa garab nga ñew jël fekk luñu du luñuy fajj lo xamni dañuy dimbali nit ki ci lo xamni wagneeku na ci mom ñukoy dimbali rek pour jema essayer waye vraiment lolu ñu nanguko parce que fièvre tamit momel nonu bo fi amé sibru légui mën nga dem ñu dindil lako ci ñetti fan waye bo amé diabète kenn ku la wax ni mën na ko dindi ni sekki comme dekk limuy wax lolu mënul nek docteur si samay jangal ak samay recherche nenañ ma dal fête yi souvent ci doxaline sénégalais dañuy gis ñu bëre am ñi am fièvre yu mel non manam fété buñu contrôler sen alimentation graffi sucre est ce lool mën na am wa mën na nek parce que lu ëpp touru té xam nga fête dafa neex da ngay tok ba ci ak wa yow graawul tay yi da bayyi tay nañ xol ëlëk té li ngay def tay
da fay am ay répercussions ci ëlëk ma ngi sétlu ni sax sayu koor ñëwé yenn say diabète yu bari day gëna graw té pourtant koor lu bax la way ni ñu nañu lek tandarma rek koor gi rek la fekk loolu waruñu ko lek bon tandarma bobu limuy bax sucre la ci sucre rapide yi la té bu boba day am gant dañuy xam ni gant dafa am ak lu dul gant donc ñu moytu fet yi di bayeku surtout ay gâteaux yi da ci am bo amé diabète dal warulo nek rek ku melni dañ la pousse bokulo ci société bi d'ailleurs motax sax gis nga dañuy défar ay sucre yo xamni pour que bu nit défé ataya nga def ataya sa ataya melni ci waye nak liñ la wax bayiko liñ la wax wañiko docteur xamna na fi lañuy danalé nga tagoto ak askan wi bala ñuy tagoto rek ma wax lu tuti yenn say yi dañuy fajj diabète ba sonu ñu am échec bi nak setlu nañ ni fièvre bi ci bopom mo ci jitu parce que fièvre bo xamni da fay nopi rek di ñew di yak rek di avancer ay juroomi at wala fukki at dogo ñew lolu amna ci responsabilité waye comme ko xamni kenn mënu ko wax jaaral fi dañ koy xam rek dal di koy téla gantu gatandu ñaarel bi mom moy malade bi mom lutax mu ci am responsabilité ben say buñu waxé régime nga bëru da ngay toba ci yag dal def lu la neex ju ci ëpp wa ila comme niñ ko waxé légui rek nga ni ak sonna dal na di ma dem ci man yi amone yi ñu xol ba xam buñu mëna jox garab wala nga dégg rek ci internet bi wala ci ay publicité garab bi nako dindi rek nga dem loolu aussi ñu moytu ko docteur yi tamit am nañ ci responsabilité parce que parfois da ngay ñew am diabète au lieu ñu ñew jangal la ñu tite la ilaha illallah li de mom li de yak tank tay gaxtu yow fo nekkon nañ ñu dimbali bu ben docteur di waxe non da ngay ñew dalal nit ki wax ko febaram ba nga xamni dina ko man malheureusement tamit suñu dëkk yi spécialiste ci diabétologie bari wuñu ce qui fait que ni médecin généraliste ak médecin yépp war nañ gëna dem jangi pour gëna am xam buñ ko défé dina bax sinon mbokk yi ñing leen di tagok jamm yalla ñu yalla défal ñuy retrouver wuntu ci ay lu bari parce que ñun ñepp luñu soxla rek mom moy nan ngeen mëne saytu seen wërgu yaram jappalé seen bop ba nga xamni képp ñepp gëna bëgg dund ci anam yu neex donc bu boba loolu mëna am docteur ñu ngi lay jaajeufal di lay gërëm di lay sante de té di wax askan wi tamit ci ay ci dir bu gatt nañ tournoi benen émission ci ak docteur Mbodj wassalam